Nyiraucisen masai ni santasarin salwa gar sugare don gar mai santasarin salwa Nyiraucisen masai ni santasarin salwa bake gar sugare don gar mai santasarin salwa Ari pe cha jun nyiraucisen masai ni santasarin salwa bake gar sugare Mai ni fay dara para jagaanta est ce que mo wakhé wa man nak may tuddou Khalim Sey may deudou Khalim Sey deug à Saint-Louis né à Saint-Louis grandi à Saint-Louis wa bonne carte may deugon lewna la juddo fala yero fala magué mais deuk na ci rien carte aussi récemment ni may deug ci Cité Vert man may ci couture lay def quoi waaw styliste la ma ngi def métier couture ma ngi ci commencé def ma ngi ci dugg depuis 2007 jang na école école primaire ma ngi refé sama école mam CRC sama wétu kër par la suite la dem comment dirais-je Guiaber fa la défé sama circus ba collège Guiaber après ma dem ce lycée de Gaulle fa la nek ba passé premier wa def terminal donc mais bobu métier bi moma gëron soxol quoi moma gëron yitel motax ma baye école dem exercer wu ci métier bi wa xam nga li tax ma li gëna yok ma baye xam nga parents yi rek da ngay rebotas dañ nan la da ngay jang affaire et savait que ni suma amé bac damay continuer di jang te jang bobu amana nekatul won sama xel li mo ma gëron yitel li mo nekkon sama rêve donc motax ma cour rek suma defone bac te dama nekkone élève bu brillant dama don jang donc nekkul ko man jang aussi machallah donc ma xamni suma amé bac rek sama mère dafa non nga dem université def 3 ans 4 ans genre truc yoy non donc lool arrangé mo won da peut-être li moma arrangé won te yalla sutura la ma ci ma bayé aussi def ko exercer ko tay ji alhamdullilah quoi réccoumako vraiment bon dama amone ben cousine bu nekkone sama kër ndaysan machallah légui sax dafa genn aduna jëm ci yalla binta sama cousine la won ma mourad ñaw quoi amone machine fofu non ma ka daan takalel ay njaxas ci ka takalel ay ki xam nga dama yag bëgg lu baax nak bëgg solo rafet agent tur yo non amana lool sax mo gëna yokku may def métier stylisme voilà donc ma dem ben moment mani ma kay takalel affaire bi commencé ma dugg na nank ba dem ba nga xamanteni daf ma dafa nek ci man dal xam lu yalla gi dogal rek xeyna non la fofu la mënon jaar non la ko yalla dogalé loolu mo ak stage ci man quoi a sama biir kër mam fala nekkon di ñaw dika takale ay njaxas yi saw sewa ni ba tay ji non la deme waaw nekkon na fofu non a lew na ci ben dam bu nekkon fofu non après man place wi la dem marché ndax nek na marché ndar mais yaguma fa ma dem dakar aussi nek dakar joge dakar retourner wat a saint louis parce que ndar la deuk donc ma ñew ndar exercer nek fi a saint louis am fi atelier moma gënon soxol quoi kama nek dakar ma demone rek pour def formation stylisme mais bima demé dama bëggon dem ICCM ben institut coupe couture de mode mais dañ ni ma fo nga am niveau bac fo nga am bac quoi wala nga am BFM affaire non donc ma nek fa xam ak Dakar testes yi ak Jean Tour yoy ma retourner wat mani diplôme ou sans diplôme xeyna li sama rêve la te lu ma ci tege sama loxo gem ko amana dina yegg fo xamanteni fofu la ma sama ndior bëggon yeggale quoi te c'est ce qui s'est passé non la démé mujjuma def formation bi nek na fa quelques mois retourné à Saint Louis nek sama bop exercer sama bop mën na ni lima mën ni du jang bu tax ñu naan jang don da jël yalla moko def ni rek mu nek lo xamanteni mais mën na ni am na ñu ci def 10 ans té lima ci mën ni mënu ñu ko ci yalla moy def non nak du question do sama ngand la wala sama ki non yalla moko doxale non
nekuma ci lo xamanteni wala janguma ci lo xamanteni dal war na ma meuna yeggal fi ne dama nan rek sama ngëm ak sama ñame gorgolo ñame ñafé moma tax ma aksi fi ni quoi bon yépp ben la rek yépp ben la li tax ñu nane styliste day nek designer manam day dessiner di def coupe en même temps lol motax ñu nane stylisme styliste ak couturier affaire yon couturier en général mo styliste ñoyam couturier meun na di dessin di ki mais ci manam ci tubab ñom ñu koy waxe dañuy préférer wax stylisme styliste moy ko xamanteni da fay dessin ak ko xamanteni da fay def coupe cassé ñi dañuy ñaw donc ku ne ak fan bi la yalla jéglé quoi man nak duma dessin mais damay def coupe damay def couture damay dag damay ñaw wa amon na récemment kuma don liggéeyal yag na sama ben xarit mais légui mom mi ngi à Dakar mom da dan dessiner affaire nonu ñaw ñun ñu dag ñaw affaire nonu mais légui amana man non la mëso liggéeyé man dessin ou sans dessin damay li ne sama xel rek lay dag ñaw ko donc sama atelier fi la nek wa sama atelier mi ngi fi sama kër fa lay ñawé quoi donc fi annexe bi la pour kon bi nga jogé Dakar da nga téll soone da wa dama retourner à Saint-Louis dama retourner définitivement à Saint-Louis bima ñëw ma ngi won sama biir kër amé ben machine di ñaw xam nga di ñaw ñaw ñawani takalé ba ben instant xam nga ma bëggoon na génn ci mbéd mi yag na mais li tax ma génn tay ji amana musuma sax wax kene mais dana ko wax tay serigne salim motax dama ko gënt xam nga dama ko gënt mu jox may tektal xam nga leral ma yoon bi ni meuna genn ma genn ci kaw tali bi may genn ben machine la am donc mu doon lo xamanteni lu yéme la dal dama am fit rek genn lué ben magasin nek fa mais awmon client awmon dara no don fay dama ñew rek sama fit rek momako may man fuma yegg rek ci barke serigne sall fuma yegg rek fit mo fa yeggal donc musuma duma am arrière pensée sumay def ben affaire duma xalaat ni du dox non lolou musul nek sama xel man lumay def rek dama nan da fay dox xamna xamna serigne sallou xamna serigne sallou xamna fi ma yegg donc c'est pas une première fois moy te dik ak gent na ko 2 ba 3 fois affaire yon te yep ay tektal ak ay ñaan yum may defal ak ay affaire yon donc motax musuma am arrière pensée limay def da nga yag dem ci serigne sallou ba nga nekkat tout tank wala non musuma dem ci serigne sallou musuma ko gis ci gent dal musuma ko gis mais musuma gis serigne sallou ni ñu tok mu tok musula am récemment bima fa mujjé gënt dama wo chauffeur am mënuma bo ñëwé Touba dina la yob ba ci señ mi nga tok makoy wajj ko wajj ba yalla def limu def quoi mais bokko na ci sama mbébé pour ma dem gisé ci Serigne Salim parce que lu toll na Serigne Salim nga tuddi ka gënt du lu ndaw donc mo taxone nak ma bëggon dem mais yalla non la ko dogalé mais ba tay dama gëm Serigne Salim ndax xamna limu ma defal ndax bimay génn sama kër di dem di louer ji ben magasin yor ben machine kuma waxone dina aksi fi ni amane dina ko gëm sax parce que sama gëm gëm mayna ma lol mais pour man dina xawa am ay rak rak wal dina am ki mais ma sha Allah awma ci ben difficulté waaw ñi ci wéru safa ana amna lo ci taxawé ci walu ñaw waaw ngir talibé waaw bo gisé li bërepp bi mu paré amana avant safar la won mais dama ni won duma ko ubbi dul wéru safar parce que mourid la mourid sadikh la dama ko ndaron ubbi ci jour biñuy ubbi le 27 septembre biñuy ubbi masalul jinan bi mais ñu ni ma aljuma bi dafa xawu gis affaire non ma baye ka bare sama ba lënd bi mu ubbi ka muy première safar bi donc ma and ci Serigne Sallou and ci Serigne Touba donc du coup ñu def ben collection mo nekk ni yépp moy yi nga gis ni yépp pour uniquement pour magal gi def ko uniquement pour magal Touba donc muy ay yëre yu OF yo xamanteni nit ñi dañ ko sol ci magal gi ay yëre yu yiw aussi parce que tamit ñun mourid ndigal rek lañuy wéy li Serigne bi wax rek na yépp yiw amul greffage ñu musor def tout ça donc yéne bo fi gis rek amna yewna amna musor amna lepp pour bo démé Touba do am ben difficulté da ngay ñew sol mu yew nga musor mu yew xam nga ñu magal quoi ci jamm non parce que bo xolé yi ni ñaw fi ni bu doon à Dakar ñun dem nékkon nañ Dakar aussi dañuy dem Dakar dañuy xam parce que xam nañ aussi ay terre yu nekk Dakar li ñuy jaay seen ay prix ñaw mais ñun c'est diamétralement opposé duñu ñaw duñu sax jaay lu toll non parce que xamnañ à Saint-Louis aussi xamnañ li fi nek ak affaire ni muy doxé donc dañu baisser prix bi def ko prix xewal xam nga prix safar carrément ba gaay xamni affaire yi xewal na quoi wa dañuy utiliser bazin parce que ñepp mo lañu priser légui bazin bi moy jazzniar bi premier choix bi xam nga
ak tout ci OFI aussi ay voile coton ay wax ay genre du yo xamantene dal dina bass tangay bi comme safar lañ jëm dina bass tangay bi mais après lolu dañuy dugg ci sedday bi dañuy changer complètement indi benen style bo xamantene moy style sedday bi dañu am ay lin lourd dañu am aussi du bazin dañu amat aussi tini tenu goor ay super sang original ni ni am nañ ko mais dañu amat yenn xam nga yo xamantene dal day and ak sedday bi di dem quoi donc ku ñew rek mën ci yek sa bop santé sa bop goor ñi ñom dañuy am bëgg fax ay fax ay chemise mais gis nga fax xana wala dem loy prévoir la après wa pour l'instant dañuy def dañ def vax mais après magagne ni xam nga ni safage moñu dab rek affaire yi xawa taxarnacé ñu dal di def li nga xamanteni dal moy yitté wo ci magagne mom lañu commencé ni mais après lolu am nañu large gamme de vax yu ñu commander déjà yu wara ñew yo xamanteni bu ñewé dañuy def collection vax wa ci walu métier bi muy stylisme est ce dafa am ay tailleur yo ay xalel yo tagat wala da nga am ñoo xamni da nga dañ di fay waaw atelier bi am nañu dañuy am ay xalé yo xamanteni suñu apprenti dañ leen jox ñu leen jangal métier donc am nañ ko fa am nañ fa amna fa ay 6 apprenti yo am nañ aussi ño xam dañ leen jël ay professionnel lañ ñu jang liggéey bi mën ko xam nga ñu jël leen ci fo xamanteni dañ leen doon fay xaas waxtal mais ñu fexé ñun bëgg liggéey bi set ak liggéey bi jaar mo tax ñu fexé ba jëlé indi di leen fay aussi lu ñël leen wala lu ko uploadon pour que liggéey bu baax bi ñu bëgg ak qualité bi ak différent dañu bëgg différencier liguey bi fils au niveau de Kemptan Fashion ak yenen atelier de couture motax toujours dañuy wut ay tailleur yu qualifié yu mëna ñaw pour tag leen ñu mëna ñaw yu xarañ yo xamanteni nit ñi bu ko gisé dañuy xamni li liguey li quoi du liguey yu ñuy jang wala genre yo kon yo da ngay créer emploi wa dañuy créer emploi we parce que am nañu ay embauche am nañu 5 embauche donc ni ni sax comme liñ wax rek bu liguey bi gëna yok rek ñu gëna yok lolu la lañ bëgg bu gëna yok ñu gëna yok buñ doon dem bay am ay 20 embauche donc na liggéey bi dox rek bu liggéey bi doxé rek ki bi gëna dox quoi ba concurrence bi parce que bo xol ndar légui commencé dimbu ci walu ñaw yegg dana non ba concurrence bi du lo sonal wa xawna tar nak mom mais amuñu souci parce que dañuy japp rek ni métier bi mom dafa yaatu quoi ñepp war nañ ci mëna gis seen bop donc bëre na légui atelier de couture yu bari ci dëkk bi ñi xamanteni jang nañ métier ba mokal ñi ubbi ñi xamanteni mokal guñu aussi ñi ubbi ñi xamanteni jangu ñu métier aussi ñi am les moyens ubbe atelier mais loolu lepp rek ci aspect métier bi la métier bi mo démé non donc dañ tool fo xamanteni ñepp wara sol yéré donc ñun mënu ñi quelques tailleur rek wonñu fuma nek di ñawal ñepp war nañ mënu ubbi ñu ñawal ñepp ñu nek à Saint-Louis donc partout à Dakar aussi ak partout dans le monde donc pour man loolu awma ci man pour man concurrent amul quoi na liguey bi jaar yon rek ku nek yek sa bop quoi mon lolou la gam li lan nga gis ci avenir stylist par rapport ak dekk bi parce que ndar bi di développer am avenir bu bari ak walu garde pétrole bi est-ce que day wone ni kon donc métier bi ngeen di exercer métier la bo xamni war na am avenir ak développement touristique ci dekk bi waaw legui mom comme li nga wax rek ndar ñi ngi toll fo xamanteni amna pétrole bu genn ak gaz bi donc ñep bo xolé la plupart ñi ngi waaj pour ñew à Saint-Louis parce que amna lo xamanteni mi ngi fi lu wara ñew du gëna yok kom kom dëkk bi donc limay wax rek moy ak limay ñaax gaay moy ñu gëna yok gor gor lu xam nga dem ubbi succursale yu melni xam nga comme ça gaay bu ñu ñëwé mën ci gis seen bop di def pré-apport aussi nañuy priser pré-apport parce que li mënaane c'est la première fois à Saint-Louis boutique bu melni am pré-apport lo bëgg gam bo bëgg ñew fekk fi donc na nit ñi fexé gor gor am lu melni comme ça gaay bu ñu ñëwé gis ni ndarka légui ci walu ñew yok nañ bu baaxa baax quoi parce que bo démé Dakar yi ñoo fa nekk am pa gaay dañ fa bare ba nga xam do sax comprendre da nga nan est ce que nit ñi ñepp daanu jaay pourtant ñeppay jaay parce que ñepp dañuy soxla de solier olof donc pour man buñu amaté yeneen boutique yu melni gaay gi fexewat am yeneen boutique yu melni bu gaay ñëwé donc li ci karam fi à Saint-Louis lima gis ñepp daan ci mëna gis seen bop quoi yow professionnel métier bi nga légui gis wax nga sax ci sa wax légui ni nit ñi yëre olof lañu gën prise lan mo wara mëna indi changement bobu jige ci yëre tubaab yi dem ci wara olof ci ci Sénégal yi waaw pour man sénégalais bagn ko wayé dafa yag quoi parce que lu toll na sénégal ñun ñoo gëna yitté wo yi mais sud bo xolé légui sud africain yi ak yeneen pays su afrique yi ñom ñepp la plupart mom lañuy sol fuñu jëm mom lañuy sol Marc Mandela voilà ñepp mom lañuy sol donc ce qui veut dire que légui sénégal dañu gis ni li ñepp ko priser ñepp ko soxla te ñun ñoo gëna yoyoo parce que bo xolé ñun en afrique sénégal mo fi dakk ñom dañuy gis sous région bi di ñew ci Sénégal di jënd ci ñew ci ay valisier di yob di sol
parce que suñu ñaw mo gëna nek qualité mo gëna am finition quoi donc ñun ño waron ñëkke li ni ño waron ñëkke di sol yéré olof tout temps diko sol ba ñëpp gis ko ci ñun mais ñun dañu xaar ba gis ko ci ñeneen ñi soga ñëw nak ñi di jël affaire ñu mais dañuy sante rek parce que dina tax ñun xam nga suñu métier bi gëna dox ñu gëna gorgolu gëna am xaaliss quoi mo la laj bu mu ci bi dafa jëm ci walu jafé jafé métier naam wax ko legi concurrence bi ben jafé jafé mais lan moy yeneen jafé jafé yi nga xam yeen té rencontrer waay am bari na ay jafé jafé nak mom bari na ko torop sax limi ñëk limi ñëk xawma ñaaw lañ koy xawma ñaxtu moy coupure courant yi dañuy couper courant surtout ñun ñi nek fi Vauvert dañuy couper courant dans la journée dañ couper 3 4 fois dans la journée donc dañuy mujju wut groupe xam nga bo bëggé di fay courant di jënd essence di def ci groupe bi aussi day metti di fay employé tout ça da fay metti xam nga da fay met coupure courant yi mom daf ñuy sonal lool sax xam nga bu lool wéso aussi dañuy am problème au niveau ci suñu biir atelier yi da ngay xol ya nga jël nit ben dëkk ñew fi diko fay muy liggéey xam nga keneen sa benen concurrent gis xam nga dégg Khadim Seydou wala gis ñaw yi Khadim Seydou ñew ñu ñew di corrompre sa yeneen tailleur yi wala sa tailleur nek ci biir pour jëlen yobul len ci ñom c'est quelque chose bo xamanteni dama koy ñaawlo aussi man mom musumako def te duma ko def parce que gëwuma lool quoi man liggéey rek la gëm ak xam nga mu jaar yoon concurrent amna mais na sen quoi bëgguma concurrent bu mal sen man mom non lay jobé en plus day am aussi ci tailleur yi ngay jël ño xamanteni aussi dañuy war dañuy war la plupart problème yi dañ koy jankonté parce que da ngay dem ba événement jot xam nga mu dess quelques jours wala quelques temps bo xamanteni li def ba barétul téré dañ lay santage di la wax yo xamanteni téggoul quoi donc day metti des fois nga cédé des fois xam nga am fo yegg fo xamanteni da ngay baye mu sédd donc ñom dañ am ñoo xam dañ bi ben moment dañuy baye dem parce que dañuy bëgg dañ lay santage pour nga def lo xamanteni yow dula arranger des fois nga def lo arranger wul rien que pour satisfaire client yi defa nga xol aussi ni li duma ko def wala affaire non donc dañuy muju baye ñom dem donc problème yi aussi beul lu ngi koy jankonté événement bi tailleur yi ñi def di war patron yi wala di def lo xamanteni dal dañ leen di sonal après dañ leen sonal yéré yi di tardé fi affaire yi non te ku doon sa sago bo engager ay ñaw bu day paré à temps xam nga ni ñeneen ni client yi démé du julli ji yow non ngay démé sa crédit mu julli ji c'est très normal parce que nit nga borom keur nga bu ñe démé julli ji yow tam da ngay julli mais des fois da ngay nekk atelier ba yeen heure yo xamanteni wala difa nekk jour jotti di ñaw parce que amna ñaw yu tardé mais lool bo xolé ba ci biir man duma condamné patron yi ñi nga xamanteni ñu ndé ci atelier ñu embauché len ñu ñaw mo ñu lay condamné parce que tout temps man dama ci am ay jafé jafé am ci expérience bo xamanteni mën na ci wax lu bari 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 dañuy war lu bari sax dañuy war té bari len embauché ñu dem bo dañu ma wax ñu war la def yo xamanteni da ngay rebotas mais légui dañ dem benuma bo xamanteni dañu yew ci lool non tout temps bu ñew dañ koy soralé donc dañuy xam day am façon job bu ñu job bo xamanteni leneen lu ñew tamit day fekk ñun paraw nañ ba paré quoi voilà benen laaj bi kemtan moy kër bi lo tud wa delu ci wax la kemtan fashion fa la nekké kemtan fashion moy fi quoi manam doomu ndal bu ku ñew dëkk bi dëkk kemtan ah ok wa ñi ngi nekk xor ci djouti bi bo passé djouti bi en face presse église bi église xor bi wa fofu la kemtan fashion nek téléphone bi woné nga jël téléphone bi 77 443 10 13 77 456 70 77 wa xari ñu lay jajeufal ba jajeuf content na may maniko may remercier aussi sama équipe bi parce que amana man defuma lepp gela plupart ñom ñokay def man damay contrôler di def lu new mel ñom ñoy ñaw ñoy def lepp donc di remercier wa kemtan fashion parce que buma essé fi ñom la muy ay boy yo xamanteni boy dynamique boy gëm seen bop xam nga di remercier aussi sama client yi de passage parce que ñom ñoma dolel man client yi duma jox model dañ may jox li ma xarim lo ñaw baxna ñi ñu may yone seen xaliss partout am dama jënd man la li mëno lo jënd ñawal ñu baxna yow lolu ñawal baxna donc lolu aussi confiance bobu nonu ñu am ci man di ñaan yalla yalla saxal lolu saxal and bi ba dara baña yaq digënté yi quoi ñi raw ci sé ma tay ñi sante sërin salew gor so dara don gor ma sante sërin salew ñi raw ci sé ma tay ñi sante sërin salew bakke gor so dara don gor ma sante sërin salew ari mbé ja jonne ñi raw ci
su bare